sunuy gët muy lan muy kenn ku si nekk gis nga ni jamono fi mu toll yëngu-yëngu yi nga xam ne ñu ngi koy def ngir sunu mbiru bakkan ngir sunu mbiru àdduna moo ëpp fuuf doole biñ cay def que doole bi nga xam ne ñu ngi koy def ngir keroog yowmal xiyaam képp ku am seetlu rek ci jamono bi gis nga lu ni mel. te damay wax ne fi ñu yemoon sànq di yàlla tegtal bi muy tegtal ne jaam dana xëyaat mu rendiwaat ko ci beneen anam waaye dekkilaat ko it mooy na mu wonee rek ëmb bi nga xamante ne soxna si mi ngi koy ëmb la mu ëmb ci biir tegtalu lu dul bàmmeel ba mooy armeel ba bàmmeel boobu kañ fa def dinañ ko sàng lu weex takk ko cordon ombilical waaye dina am ñetti taxawaay yoo xamante ne moom liir bi ci biir mën na ko taxawee te taxawaay benn bu ci nekk dafa am lu muy tegtal bu keroogee yowmal xiyaam yàlla wax na ne yéen ñi nga xam ne ba ma yebalee sama ndaw mu woote da ngeen réyoon toog seen ruq ne xattaa yahdiyan nii dañuy xaar mu jubal ñu allahu moom yàlla mu ne wa innahu naka seen wax jooju min alaamati shaqaa yi lii kat mandargay ku texee di lay wane léegi nag faw yàlla wane preuve boo xam ne dafay jàjji jaam bi ngir mu delluwaat jublu ko te mboolee kuy médecin maa ngi koy wax xam nga ne ñetti position yi ñoo am ci liir ci biiru ndeyam mooy position wu chaise bi nga xam ne doom bu ko bëgg a ñëwee da ngay jiital ay tànk te tànk kenn du ko jiital di judd ñu ne kooku dañ koy déclencher dinañ xaree ci suuf jubbanti bopp bi ngir mën koo xëcc mu ñëw lu ko mooy mën naa faatu mbaa mu gaañ yaay ji mbaa mu faat yaay ji loolu tamit tegtalaat ñetti maas yi nga xam ne ñoom ñoo maas alxuraan ba mu daj muy maas bu lunk maas bu tëdd maas bu wërngal ñetti maas yi ñoo ko maas alxuraan ba mu daj ñetti maas yi la yàlla day jàngal day xamle mu ne ñooñu nag seen misaal maa ngi koy misaal waa àdduna ni mooy ñi nga xam ne bi ndaw ñëwee fii ci xaar yàlla bii Arafat di leen wax gis yàlla xam yàlla jaamu yàlla ñoom dañu toogoon ci seen ruq te di ko weddi mu ne ñooñu bu ëllëgee man yàlla bu ma leen di fekk ci seen bàmmeel yi dañuy toog boqatu jiital seeni tànk mu ne man yàlla danaa yebal malaaka bi mu ñëw ñoqati leen foofu awee ko ci suuf jàpp ci seen ndodd li mu ne xëcc leen xoola yàlla misaal bi muy wane te muy alxuraan bu tooy xepp ñu ne ko ak ñan mu ne ñi nga xam ne ni ñu leen tëralee woon ci seen tëraayu bàmmeel mu ne dañ koy gatangu dootuñu tëddee tëddaay boobu waaye nii la ñuy tëddee latéralement mu ne ñooñu nag man yàlla bu ma yebalee ay malaaka suuf bi ci kaw lañ koy xottee césarienne am na ci kaw la ñuy xotti bokkut ak ki ñuy déclenché ñu ne ak kan mooy ki nga xam ne saa bu ma walee buftu bi rek mu ne dafay ñëw ne maa ngi nii dafay ñëw ak boppam ñu ne mooy kan ñu ne mooy ki nga xam ne ndey ja nee nañ ko onkal boo onkee rek sa ñaari poumon yooyu noonu mooy pompé wu rek mu ne doom bi dafay ñëw ànd ak boppam lan lay tegtal jaam yi aqimu salaati li zikrihi taxawal leen julli ci di tudd yàlla waaye boo leen koy tudd fasfu rabbuka fi nafsika bu leen génn seen bopp waaye nag tudd yi bi ngeen di tudd yàlla mu ne dee leen koy def boo leen toogee boo leen taxawee boo leen tëddee te ñett yooyu yëpp teewaat na ci biir alquran doon fa ay araf te laata ñu koy bind am na fu ñu ko wanee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag jaam yi woo bi leen Insa woo ci bërëb bii tey yonent fii moom lañ leen di wax ban importance la ci doomu aadama gis nga doomu aadama bi mu demee ba am juróom-ñaari at dafa am lu ko jaral mu dem di yeewu fajar di jàngi ji école ñaata heure moom lay def ci école bi même bu fekkee ne heure bi ñuy wax sax dañuy nodd sax heure boobu bu jotee moom lay gën a farataal que julli bii nga xam ne ci la jaam yu bari tënku
ba ne ku dul julli doo jullit julli boobu rek dóor na jullit yu bari kon waa julli boobu kan nga koy defal ki nga xam ne sa noyyi ak sa nokki bu àggee ki la bind kooku noonu waral loolu kooku nga war a defal loolu noonu waaye li ngay uti ji mu tax nga yeewu fajar dem jàngi ji ko loolu ci sa jëmm ji la yem moo tax tey fii nii ci gox bii kenn ku ci nekk li ci sa biir xol xam nga ko muy lan muy almuslimu laa yakzibu jullit du fen ma ne ci bërëb bii ci bésu tey jii ci diggante bi jant bi soogee ba muy fenk ana jaam yi nga xam ne ñoom fen nañ te ba léegi tuubaguñ ko ndax ñooñu mun nañ considérer seen bopp ay jullit ndax yàllaa wax almuslimu laa yakzibu jullit du fen ñun fii tey ci internet bi lan la ñuy tuumaalante li ci ëpp dañuy sosal jaam yàq deram léegi genre ayib yooyu nga xam ne moo nekk ci jaam ba tax na mu tere ko ñu valaabalal jullitam li koy valaabal loolu la Cheikh Insa mii indi ci bërëb bii xam nga muy lan laa ilaha illallah muxlisan li qalbi mooy baatu laa ilaha illallah bëri na nag ñu may dégg ñu ne julli mooy carte d'identité jullit maa ngi teg fii nëndu Cheikh Moussa wax jooju wérut képp kuy borom xam-xam ñaari micro ngi nii dama koy jox benn mu lay na julli mooy carte d'identité bi ma lay na wax jooju wérut te kenn du génn alquran ndax al islam addinu nasiha ma ne su fekkee ne julli mooy carte d'identité jullit soxna Khadija ba muy làqu ndax julli am na ñi faatu woon ci xare bi boobu fekkul Moustapha ibnu Abdallah am 63 ans am 45 ans wala am 60 ans déedéet wala mu am 53 ans boobu mi ngi nekk ci laa ilaha illallah bu tar te wax na ne képp koo xamante ne wax nga laa ilaha illallah ci suba nga gaañu ci minute bi ci topp wala seconde bi mu ne jullit xàq na ngi noonu kenn mënu koo teree dem àjjana léegi nag naka la julli boobu noonu doone passeport àjjana loolu laay laaj borom xam-xam yi te yàlla nee na boo ëllëgee yowmal xiyaam yawma laa yunfaqu maalun wala banuuna illaa maa atallaa bi qalbin salim soxlawul dara la wax lu dul xol boo xamante ne set na ndax lan moo tax yàlla dëkkuwaayam bi lay wax léegi xam nga lu tax jaam yi juum mooy dañoo réeree ne jàkkay sunu borom boobu képp ku koy wër dem ci tabax rëcc na la waaye jàkkay sunu borom boobu néegu yàlla boobu mooy xolu jaam bi ci xolu jaam bu mu leer xol boobu képp ku jublu jëmm jooju noonu am nga imam bu boobaa nag julli boobu mooy sa passeport yow dégg nga wax ji ndax loolu leer la goo xamante ne ça se parle de bouche à l'oreille leer googu moom la Cheikh Ibra caxee woon murit yi ne leen Serigne Bamba nee na benn kaasu café Touba képp ku ko naan am nga yoolu nasaraan yépp buñ jaamoo woon yàlla gaa yi bëgg a topp café Touba gi di naan déet du café Touba googu Cheikh Ibra nee na café Serigne Touba bi maa ngi ko naanee ci samay nopp waaye mi ngi ma ko xellilee ci gémminam waa café googu ban café la mooy café gi nga xam ne bés bu ñu la ko wàccalee ci sa nodd sa nopp nga tee ko ci sa làmmiñ di ko tudd fas ko ci sa xol yàlla mi wax ne laa ilaaha illallaah kallaami wa annaa huwa yàlla moom mooy faf dëkk di xol bi bu ko defee ku jublooti nit kooku yàlla nee na boo yëkkatee sa loxo teg ko ci loxoom teg nga ko ci sama loxo man yàlla parce que jamono boobu lépp day dàqu yàlla rek nekk ba kooku bés bu digalee man yàlla maa digal waaye bu teree man yàlla maa tere léegi nag loolu noonu moo waraloon yàlla nañu kenn ku si nekk na nga wëri ji sa borom moo tax booy dem ci biir suuf
dinañ la ne man rabbuka waxuñu la kan mooy allahu yàlla man rabbuka la wax maqaamay rabbaani ya la wax rabbi nag mooy boroom allahu mooy yàlla ñaar la yu différent dafa ne man ana rabbuka dafa la joxoñ yow ana kan yow mii ci bàmmeel bi mooy sa boroom léegi boo xamul fii sa boroom fii boo demee foofu da ngay jaawale moo tax kenn ku si nekk bu toogee ci biir boppam dafa naan sama boroom ak yàlla mii sunu yàlla bokkut de boroom boobu dafa am lu mu yilif ci yow la mu yilif ci yow mooy ruux bi moo tax ñu ne mooy baabulaahi borom boobu mooy bërëb bi nga xam ne moom ngay jaaree pour àgg ci yàlla borom boobu moom mooy bërëbu yàlla bi waaye yàlla mooy leer gi nekk ci moom leer googu mooy borom kër gi mooy yàlla moo tax mu ne boo demee ci bërëb ba bu leen jaamu bërëb ba waaye jaamu leen borom bërëb bi moo waral aji màkka moo waral iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'iin moo tax bëri na koo xam ne jàng na baqara ba naas taxaw yàlla di ko tëkku naan ko fa waylun lil mursalina allazina hum an salatihim saaun allazina hum yurauna wa yamnauna al maun te yëgu ko ndax xam nga lu tax dafa ne bi ismi maa ngi tàmbali allahu ci yàlla ñu ne ko yow fi nga ne laata ngay taxawal julli ji foofu fan la ndax yàlla dafa manqué ba nga ñëw fii bëgg ko fi tàmbali fu yàlla nekkut fan la nekkut loolu doyatu la nga ne man mii maa ne yàlla iyaaka yow yàlla yow ñu ne la ana ki ngay wax yow ba naan ko na'budu wa iyaaka nasta'in maa ngi koy laaj imaam yi ana yàlla bi nga xam ne booy connecté wook moom ci julli ndax julli connexion la moom ngay jàkkaar lool naan ko iyaaka yow yàlla na'budu wa iyaaka yow yàlla nasta'in ihdina teg ma siraatal mustaqim ci yoonu njub Cheikhu Tidiane gisoon na imaamam boobu mu teg ko ci siraatal mustaqim imaam bi ana kooku noonu nga xam ne moom la naan iyaaka na'budu bu ko xamut warta jiite julli te mooy dëgg kon naka la julli boobu noonu muy def mën a doon passeport am biir àjjana naka te bëri na ci ñoo xam ne dañ ciy pare teg ci ne inna axtaynaa kal kawsara fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar ne naan yàlla nandal nga ñu ñun ci maawul kawsara ñu laaj la ana maawul kawsara biñ la nandal ci julli bi munoo koo wane ndax sa julli boobu mën na doon passeport te dama ne passeport ak visa du ñu benn bu dee julli passeport la passeport demul Europe visa biñ ciy caché moo lay yóbbu Europe waaw parce que visa bi mooy baatuñu julli bi te baatin bi du dara lu dul benn maqaama la muy sami allahu liman hamida foofu rek la jaam di taxaw nga dégg rabbana moom yàlla wala ka ñeel na ko alhamdu sunu sant waaye lan moo waral foofu ci taxawaay boobu rek bu dee da ngay tëri ci kaw foofu rek nga ko mën a waxee waaye tamit booy tëri ci suuf foofu rek nga mën a waxee ay saar waaye yeneen taxawaay yëpp subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi ngay wax lu tax ngay tudd sellu yàlla subhaana rabbiyal a'la ngay wax da ngay dem ba toppandoo yàlla ci toogaay bi ko yonent bi fekkoon ci julli bi ci rañaanam ba mu naan attahiyatu lillahi azakiyatu lillahi atayiba asalawaatu lillahi assalaamu alayka lii la yàlla yonent bi fii la fekk yàlla mu toog toogaayu julli bi mu ñëwee mu ne ko attahiyatu lillahi azakiyatu lillahi atayiba asalawaatu lillahi assalaamu alayka da ko joxoñ ayyuhan nabiyyu ak mboolee yonent yi nga xam ne ñoom nga jiital indi assalaamu alayna naa baatu naxnu la mooy man wa ala ibadullahi saalixiin lan mooy saalixaat
gis nga loolu noonu di la leer ci biir julli bi ba nga gis malaaka yi nga xam ne ñoo kàbbar ni ñuy sàbbaalee seen borom di gis malaaka yi rukkoo ni ñuy sàbbaalee seen borom malaaka yi sujjóot ni ñuy sàbbaalee seen borom malaaka yi toog ni ñuy sàbbaalee seen borom ak yiy taaya ni ñuy sàbbaalee seen borom képp koo xam ne gisu ko boo nee asalaamu aleykum wa rahmatullah xur wa ca safara ñeel na la ndax bàyyi woo xel ñooñu nga romb foofu ñoo nekkul ci jàmm bu ñu nekkoon ci jàmm doo ne asalaamu aleykum ndax am na ñoo romb ndeyjoor yàlla na jàmm wàcc ci yéen asalaamu aleykum yàlla na jàmm wàcc ci yéen ma ne ñi ngay ñaanal foo leen fekk ba di leen ñaanal jàmm xanaa gisoo leen ci jàmm damay laaj maa ngi koy laaj imaam yi ak borom xam-xam yi borom téere yi fii léegi nag gis nga julli boobu noonu yàlla def na ko ci almu ruxiya julli dëgg-dëgg julli bi yàlla moo ko njëkk a def ànd ak ay malaakaam te xam nga ci kan la ko julli ci doomu aadama inna allaha man yàlla wal malaikatu ak sama malaaka yi yu salluuna waxul yu salaati salluuna la wax jébbalu xalaa ci ki nga xam ne an nabiyu mooy ku ñu soloo kan moo soloo jëmm du ruux mu ne ana ruuxi min ruuxi min ni wallahu yaxsimu ka joxoñ nit minan naasi yàlla moo ko wax waa maa ngi giñ allahu man yàlla yaxsimu ka joxoñ nit minan naasi maay yow yonent bi ne ana nuurullahi waaye min bépp beneen leer boo fi gis mu ne sama leer la ma ne kuntu kanzal maxfiyan la mox rafa yàlla doonoon na ndàmb gu kenn xamut te kenn du ko xam mu xam ne njëriñ amut ci luñ dul xam mu ne fa axbabtu xalqan boobu nag ci lañ ne daa bindul dafa bindoo la nekkoon ci kënzu ba moo wëlbatiku faat boppam fii dekk ci beneen maqaama mu ne fa bi yaarifu nii fii lañ ma mën a xame ngir jàngkat yi jàng téere ñu xam ne waa kër Cheikh Moussa ñu am xam-xam lañ saa iran wa baatina foofu la yàlla taxaw ne inna allaha ni ki man wal malaikatu ak sama malaaka yi yu salluuna ñun ñoo ngi jébbalu ji ala nabi ci kii ñu solo yaa ayyuhal lazina amanu nun la indi dafa boole ñëpp ñi nga xam ne gëm nañ sallu ala nabi mu digle jébbal moo tax biñ ñëwee ci jamono num ñu defal bii ruu di jóge ci yàlla di dugg li gën ci li muy jox jaam moom la wax xam nga lu mu wax innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun xoola doomu aadama nit dafa bañ mu ne xalaqa aadama ala suurati nit dafa bañ waaye banu aadama bi xalaqa bind nañ ko waaye doomu maanaam nit kii nit kooku dafa bañ xam nga après lu mu wax mu ne man maa jël ci sama bopp ne ko foqat ci sama bopp samp ko nit lan la moo tax yàlla daa am lu mu amal ñu koy wax amaalaat yi am loo xam ne daf ko bind am loo xam ne ci coobareem la waaye am loo xamante ne daf koo nekkal ci nekkam gi kooku moo xool jëmm gis sobe bi jóge ci man yu ba ndey di lekk baay di lekk te li ñuy lekk xamuñu ci dara amaana dañ ko sàcc mbaa ñu luubal ko mbaa ñu dafa doy waar ñu di ko dépensoo di ko lekk gis nga yooyu di dajaloo mooy doon man yu ci baay moo tax yonent bi ne yar leen seen doom yi laata ñuy am ndey
man leen dañuy yar doom laata man yu di jóge ci yuq di dem ci ndigg foofu la yonent bi wax góor buy yar doomam yuqam bi ndox moomu fa nekk war a jaar ci os spongieux yi dox ci colonne vertébrale bi dox ci maqaamay innama amruhu nam sëy boobu iza arada shay'an mu tàmbalee wër jigéen boobu mu war a sëyal an yaxulu lahu te mu ñeel ko moom mu sëy ak moom kun fa yakun yonent bi ne yar ko balaa muy génn di doon spermatozoïque parce que xam na ne jëmm jooju aalam bi nga ko jëlee lépp ay jikko moo leen fa teg garab bi dafa am jikko ju mata roy ak jikko ju matuta roy jikko ji mata roy mooy jikko ji muy sàbbaalee yàlla ndax loo gis dafa am lu baax ak lu bon yuxrijul layla fi nahaari wa yuxrijul nahaara fi layla waaye ilal zulumaati mina nuur mu ne malaaka yi kaay leen ñu ñëw mu ne borom xam-xam yi ne dañ ne sikkaral leen ko mu ne ko déedéet dafa ne ruu na sikkar yàlla na ko tudd muy tudd ruu di tudd yàlla di tudd yàlla di tudd yàlla di tudd yàlla ba benn jamono mu ne malaaka yi gindi leen ko gis nga bi ko malaaka yi gindee bi ruu duggee ci jëmm fekk jëmmi doomi aadama boobu di génn ci biti ba mu saroo ci biir baat bi mu njëkk a wax mooy allah xam nga lu muy wan jaam yi jàkka boo fi dem dañuy ñëw laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah ba ci mujjantal ba ñu naan allah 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 liir boobu bu ñëwee dafay tegtalaat jaam yi ne leen allah yàlla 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 moo tax mu woote ne ngeen teew du ngénte ngeen teew kan ci leeru yàlla bi nga xam ne moo wàcc te ndeyam ak baayam daan wax yaa latiif yaa salaam yàlla ñëwal te bul yónnee yàlla ñëw nga ne sama doom foo ko moomee gis nga gindeeku bi mu gindi ci allahu nuuru samaawaati wal ard ci moom ni mu nekkee leeru yàlla tey leer ak ni jëmm ji nekkee leeru yàlla tey jóge ci jëm ci suuf loolu la ruu gis xam ne mburu fof ko farine ñoom ñaar ñëpp seen bawwaay ci yàlla la ci la soog a nangoo dugg ci jëmmi doomi aadama yàlla ne fu kullu mawlidu nag yuridu alal fitra maa ngi laaj liiru chrétien bi bu dee yow jullit da nga ne yow yaa am islam chrétien bi amul islam maa ngi lay laaj fa kullu mawlidu yuridu alal fitra ruuwu chrétien bi wàcc ci jëmmi doomi Jean ak Marie wala doomu Jacob ak Thérèse yàlla nee na képp ku ñëw indaale nga islam bu sotti aha kañ ba ci doom bi nga xam ne ñu ngi naan doomu biiral la ma ne leen du biiral dañu biral dafa am lu ñu biral ñu ne doom yooyu yëpp fa kullu mawlid yuridu alal fitra lañ ñëwee c'est des vierges lañ ana borom xam-xam yi ñu ne liir bu mu mënti doon boo juddoo tey talabul hilmi alfarida sàkku xam-xam dalaa war ilallah di minal mahdi bi nga nekkee ci laytaay ba ngay fa di ko poñe naan ka talabul hilmu alfarida ilallah di minal mahdi ban xam-xam la wax ne moom la war a sàkku balaa muy dee man xarafa nafsahu faqat xarafa rabba xadisul muxtaar mu xam boppam xam bu wér xarafa rabba mu xam boroomam dégg nga wax gis nga loolu noonu liir bi ñëw fitra bi xam nga mooy lan li jaam yi nekkee fii jaam yi nekkuñu di fen ngir yor réew nekkuñu di fen ngir ami taalibe jullit ndax da koy def kan moo mës a gis liir bu fen ay waajuram jaam yi nekkuñu di siisante ci liggéey yu ñu am poste yu ñu am garaat yi ñu am ndax liir bi moom siis na kenn koo xamante ne mi ngi dund ci kaw suuf liir siisu la
iñaanante bii jaam yi nekke ndax liir bi iñaan na waa liir bi ndax bëtam dañ na ci jëmmi yàlla dañut ci ndax moom dañ na ci jublu penku dañut ci gis nga loolu noonu bu dañee ci jaam fitra dañ na ci yow yaa ngi ci ay xërëm yonentu yàlla aadama looloo dañoon ci moom waaye itamit yonentu yàlla muhammad bi muy tudd Moustapha ibnu Abdallah te doonagul rasulillahi lii moom la yàlla waxoon ne ko alam nashrah laka ñeel la sadraka yonent Moustapha xanaa ubbi luñ la laka ñeel la sadraka sa dënn bi ba ñu ubbee dënnu Moustapha bi lan la Jibril doon dindi ci moom rëy siis iñaan bokkaale boroomam te alxuraan moo ko lay waaye wa wadaana anka wisraka alladi anqada zahraka wa rafana laka ñeel la zikraka ci tudd bi nga doon tudd yàlla Insa lan la woote fii du tudd yàlla bukratan wa asila jaam yi ñoom lan la leen Waali Sekk woo lan la leen Youssou Ndour di woo ma ne lan lañ leen di woo Insa mii ci koñ bi lan la woote laa ilaha illallah yàlla moo wax yonantu bi waxal sa xeet ne laa nu farriqu bayna ahadin min rusulin bu ñu am xàjj ak seen ci benn prophète man maa yónni Insa jox ko islam maa yónni Haarona jox ko islam maa yónni Adama ba ci yow jox leen islam afdalu moo gën maa qultu ana wa nabiyu min qabli laa ilaha illallah li gënoon ci ñoom la ma leen joxoon te muy islam mooy baatu laa ilaha illallah ak secret bi dégg nga wax Insa woote fii baatu laa ilaha illallah ana jaamu yàlla yi wax ne ñoom dañoo gëm yàlla chrétien yàlla sàkk ko waxu ko na ko gëm waxu ko na ko xam yonentu yàlla Insa moo wax allons louer au Seigneur car c'est ainsi que la lumière est pour soi. Alléluia. Notre Seigneur, notre destiné, notre bien-aimé nous a invités à son plus grand festin. Laissez l'invitation de César et venez. Mon Père vous invite aux cieux, car c'est ainsi que la lumière est pour soi. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Et sachez que les feux de l'enfer ne consomment jamais ceux qui ont vu Dieu avec leurs propres yeux. Au nom du Père dont je vous parle, et celui que vous voyez sur le Fils, mais dans le Saint-Esprit, c'est là où Dieu va accepter les choses. Amen. loolu la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga lu mu wax mu ne laa ilaha illallah mooy raxas xol Insa waxul woon heureux ceux qui ont le cœur pur mais lan la wax alléluia moo boobu du arab mais moo lan la Insa ibnu Mariama chrétien yi ñu ngi may dégg ci ban langue moom la soqeekoo ba di wax alléluia alléluia ban làkk la alléluia boobu boo ko tekkee ci français mooy il n'y a aucune divinité s'il n'est Allah nul ne doit adorer quoi que ce soit s'il n'est Allah le Seigneur de sa destinée loolu la alléluia di tekki laa ilaha illallah mi ngi tekki il n'y a aucune divinité s'il n'est Allah mooy dara nekkut lu dul yàlla léegi yow jullit bi yow nga ne yow daal yow yaa def sa bopp jaamu yàlla bi nga xam ne bu ëllëgee yow la yàlla dig àjjana bàyyi chrétien bi da ngaa juum koor gi nañu waxante dëgg dañuy tëj baar yi dëggam déet ndax kooru chrétien yi dinañ tëj baar nan ma déglu de
ah ñun suñuy koor la ñuy tëj baar lu muy tegtal ñan ñooy naan. restaurant yi kooru chrétien yi du tëju kañ lay tëju. musiciens yi kooru chrétien yi dañuy tëgg chorale bi day am. léegi lu tax musiciens yi di tëj boîte yi ñan ñoo koy feesal ñan ñoo fay ñëw nañ waxante dëgg de. ñoom ñooñu ñu naan ñoom dañoo baaxul ñun ñoo leen gën ñoom laa wax seen koor bu ñëwee tëjuñu boîte tëjuñu dara waaye ñun suñu koor bu ñëwee dañuy tëj boîte yi lan moo tax ñuy tëj boîte yi ñan ñoo koy feesal. xoolal dem nañ ba ñun ñoo ñàkk jom ñu ne ñu ngi tëj championnat bi ñu ne ban championnat man leen xanaa championnat Iblis. ah waaw championnat wu gisanteeg sa gel mën ko tëdde gisanteeg sa gel mën ko fóon gisanteeg sa gel mën ko raay gisanteeg sa gel mën a wéetoog moom championnat boobu dañ koy tëj fan lañ koy tëjee ci plage yi ak si boîte yi. ana jullit léegi yow weer boobu jeex nga ne saison bi mi ngi tëj. ban saison ñu ne saison bi nga xam ne moom la seytaane tënk gi ñu ko tënkoon ba mënalut doomu aadama yi dara ñu ne saison boobu tëj na léegi dañu demaat nekkaat ay doomi seytaane. dégg nga wax ji ana jullit moo tax gis nga yàlla nee na bu ëllëgee yawmal xiyaam laajuma julleek woor natt mburum koor dem màkka demal téeméeri junni yoon mu ne waaye sa xol bii bu fekkee yéene woo doomu aadama lu baax yow yaa ngi jëw yaa ngi rëy yaa ngi siis yaa ngi iñaan yaa ngi fen mu ne yow na la bir ne boo ñëwee dinaa teg sa ndab li ne ana seytaane seytaane la bayka mu ne ko demal jël li nga am ci xolu jaam bi seytaane ñëw jël lim fa am ñun ñëpp xam nañ la seytaane moom ci jaam. ana iblis ne maa ngi nii la bayka mu ne ko demal jël ndax iblis ak seytaane ak shayatin duñu benn ak xannaas te ñeent ñoo ñëpp dinañ leen woo. ana àdduna mu ne maa ngi nii mu ne demal jël li nga moom ana bakkan maa ngi nii mu ne demal jël li nga moom. waa ma ne kilifa gu toll ni yàlla man de sama baay duma ko jox sama desit te duma ko joxit nag desitu kenn rawatina kilifa gu toll ni yàlla nga bàyyi ba iblis jël seytaane jël àdduna jël bakkan jël lépp jël nga jël ko di ko jébbal yàlla te yàlla amee sa noyyi ak sa nokki yaa ñàkk ngor. moo tax ëllëg wallahi lazi la ilaha illa huwa di nga gis koo xamante ne natt wi mu daan nattalee moroomam natt woowu lañ koy nattalee ay mbir ndax yonent yàlla Isaa mi ngi koy wax chrétiens yi ne leen ne juge point si tu ne veux pas être jugé comme la façon que tu as jugé ton prochain. dees nañ la nattal ci natt wi nga nattalee sa morom lan moo tax yàlla moom mooy balance bi moo tax boo demee tribunal dessin bi ñuy dessiner ci tribunal yi balance la. il est équitable il est juste poids boo teg rek pesanteur bi loolu lay xayma poids boo tegaat foofu pesanteur bi loolu lay xayma te dañ ne laa ilaha illallah rek ngay teg mu màbbal léppi àdduna. Insa woote fii laa ilaha illallah nga dem ci Papa Ndiaye coppet bi dem nañ ba créer naan dañuy zembere ñu ne lan mooy zembere mu ne nga naan sa vodi di langar-langar yi ay waay xanaa gisuñu garab yi ñoo leen dàq jayeeku fuuf garab yi ñoo leen dàq jayeeku fuuf kuy màndi ba dem ci garab xam ne jayeexoo goo garab gi day jayeexu ba ne kërëb nga yaakaar ne day daanu du daanu te yow boo jayeexoo daanu ci suuf lañ lay fore kookoo la dàq jayeeku kooku la mu naan bay jayeexu da koo attan moo tax muy jayeexu te du daanu yow ñàkk koy attan moo tax kon du sa alal mooy li wér. léegi nag cause yàqu-yàqu jamono bi xam nga ñan la sëriñ si
yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm ittaqullaha te ragal yàlla wabtaqu alwasila fa jaahidu fi sabilillah dem leen uti ji wasila. ma ne yoonu murit lu ko sos tëgg ak fecc jàng xasida ma ne loolu dafa dabe ci biir pays bi yoonu murit loolu daf ci dabe. xam nga yoonu murit lu ko sos inna allaha min lillahi ayna muridullahi yaa ayyatuha nafsun mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. loolu la Serigne Touba tekkil jaam yi ngir ñu dégg ko mooy inna allaha min lillahi ayna muridullah damaa jóge ci yàlla di dellu ci yàlla ku bëgg a dellu ci yàlla ku ko def rek fadxuli fi ibadi sa jaamu dëggu na waaye wadxuli jannati am nga àjjana. léegi nag Serigne boobu ne moom dafa doon Serigne Touba nanu waxante dëgg ana sunu rakk yi ana sunu mag yi ana sunu paay lan lañ leen gëmloo. Serigne Touba moo yor passeport àjjana ah déglul li Serigne Touba wax mu ne lii may wax man Bamba an na man xadiman fa cheikhul mursida. lii may wax man Bamba cheikh yi woote woo xëcc taalibe mu ne képp ku ñu xëcc ba mu ñëw ren ba déwén xamaloo leen yàlla comme man Bamba ni ma daan xamlee yàlla mu ne fa cheikh ko yow cheikh boobu seytaana nga xasadaa ci taalibe yi. ñu ne lu tax mu ne isil muriidu ni ki murid ki nam dem ci yàlla mu ne laa yuridu abada wa ida arrahmanu xaysu xasada. ñu ne ko lu tax mu ne yaa ayyuhal sibyaanu yéen ndaw ñi laay waxal laa tastailu an wa bil ulumi fastailu majalis ashaqawa. hee yéen ndaw ñi ndax xam na ne ndaw mooy defar réew te ndaw yi ñoo nekk ci perdition. sëriñ si di leen nax joxatuñ seen ndey yi joxatuñ seen baay yi di leen xëyal di leen gontal amatuñu benn njëriñ ci sunu ndey ñi ak sunu baay yi te xamaluñ ñu dara. bu ñu ñëwee ñu ne Bamba gi fépp la Bamba gi partout la ma ne Bamba du partout du fépp yàllaay fépp ak partout. ku munta jël Bamba gi labal ci yàlla wallaahi boo ko waxee yaa kàcc moo wér de. ndax xam nga lu tax fa ay na maa tawallu fa samma Bamba waxuñu ko fa ay na maa tawallu fa samma wajhi laahi la ñu wax. kon fu Bamba partout fu mu toujours ak ça kon nag ñu ngi bëggee bu baax a baax a baax a baax ndax bërëb bi dafa am lu bëri lu moto leer wallaahi lu bëri daa moto leer te yërmande mënta weesu lii ñuy wàccal jaam yi. ndax ñun li ñu xam liñ ñu wan niñ ko yëgee suñu sañoon kenn du dem asfala saafiliin